dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman sunu bet port autonome de Dakar huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen bette baja kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm Mbawar beeg doomi NGB moo am combat digganteem ak Boy Waranka le 13 incha allahu rabbi jeex jàmm ñu ngi lay bëggee ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw dara ñu ngi lay nuyu di la fay di nuyu ñu teewoon fii yëpp di leen masawu coono tamit di nuyu suñu kilifa yëpp di nuyu sama papa di nuyu sama yaay di nuyu suñu kilifa Serigne Cheikh Fall Mbawar ñu koy nuyu di ko gërëm di nuyu tamit sëñ Bara mu Assane Fall moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm di nuyu waa ñaar télé gi yëpp waaw di nuyu waa axlu lamb yëpp tamit. lu waral nga def open press bi fii dañ ko daan gis nga def ko esplanade ñaari télé lan moo waral nga andi ko fii nii nga xam ne mooy terrain Jànkalaar. non dara ginnaaw foofu noonu bu ñuy bëre. waaw foofu dafa xaw a xat quoi arrangé wul gars yi. moo tax ñu indi ko fii nii fii moo gën a af moo gën a yaatu. ba nga andee fii fekk fi mbooloo bi lan nga wax ci loolu. non dara ñoom dañ ma gën a sas rek dañ ma gën a ñaaxaar rek. di la wax ne la code bi dañ koy jëli far force. da nga jëli code bi. far force. da nga jël Boy Waranka ki fi ñëpp bàyyi nga jël ko lan moo tax nga jël Boy Waranka. boo neexee kaawkat yi bu ne kaaw dama ko yóbbu ardo ba pare soo koo daan. nga ne. bu la neexee la kaawkat yi ñu jëli ko dama ko yóbbu ardo ba pare soo koo daan. pare nga pour woo mbayaarkat yi. déggoo li ma la wax de ay dara. waaw bii jeex la jeex bu bees sax. bu soxla bi. ndax xam nga Boy Waranka bi nga jël. xamul laa ko xam sax soxla ma koo xam parce que man fi ma teg sama bët romb na ko moom kon bu man su ma xoolee ci moom rek pertement la jëm. nee na làmbam lu ko xeex bi gën a neex gën ko arrangé yow pare nga pour jàmmarloo ak moom. boo war nga musu fi cons làmb man làmb nu mu gën a tare ni ko suba reer gën a bëgg dama leen koy jox nee naa la code bi bu la neexee kuy péré dama ko yóbbu ardo ba pare soo koo daan. da nga fas yéene jàmmarloo ak moom xeex. li ma la wax de gañ sans encaissé. gañ sans encaissé. waaw. da ngay dem wala moom da ngay xaar bu ñëw. déggoo li ma la wax. arbitre suuf moo tee ma dagg jéngee. daan ci kawam. déggoo li ma la wax. bii bu soxla bi la jeex bu bees tax Mbawar geeg ñaari tali bilaay walaay dañoo am ci man yaakaar te sama man fi niveau bi ma nekk nii dama ko dépassé. lan nga nar bu bis baa. waaw bis baa daal damay woo samay mbokk yëpp. waaw du nuyu waa suñu kilifa Baye Mouride Fall Bey moom tamit ñu ngi koy gën a woo ci combat bi. ak sëñ Baye Baara Bey moom tamit suñu papa ju baax la day jàpp suñu combat bu baax a baax. en tout cas daal le 13 maa ngi woo waa NGB ñaari tali gi yëpp. di leen wax di nga ñëw ci woote pare bi moom di nga ñëw ci woote bi. sa adversaire nee na Ndakaaru amul benn mbër bu ko mën a daan. waaw loolu le 13 ay bis yu néew moo ci des. dama koy may xaalis yokkal ko ay defetam yokk ko coow yokkal ko ay defetam. yokk ko coow lépp laa yokk. ndax xam nga. aja gaay merci ndax xam nga fi la lamb ji di yóbbu. dégg ma xam nga fi la combat bi di yóbbu. dégg nga li ma la wax. waaw. fi ma nekk ci lamb nii moom moo tax ma bëre bu Boy Waranka kon le 13 dama war a ñëw wane fulla ak fayda ak jom ñu topp sama ginnaaw nii li tax ñu topp sama ginnaaw dama ko war a wane le 13. ñu xam kan mooy jeex. ban jeex moo ñëw. waaw jeex dégg nga li ma la wax jeex bu bees tax. bàkku bu bees bi nga génnee lan la. dégg nga li ma la wax man fu mu gën a tàngee fa laay jaar. ci digg ñaa ngi tàng bi laa nekk soos bu wóor ma amul lu may xalaat lu may tiit man su ma ragalee fii nii mooy loolu. waaw Boy Waranka dañoo dégg mu ne ñi mu mus a bëreel ñëpp adversaire bi moom la ci moo ci gën a minime quoi bëri na ak ñoo xam ne ñoo gën a coriace kii léegi ma koy laaj moom li Boy Waranka wax loolu lan la ci gis. waaw moom li mu wax lépp dama ko koy may moom li mu jàpp loolu la préparé. waaw mais le 13 dinaa ko war na ko li nga jàpp ak fi nga ko tegoon laa ma ji du foofu. noonu la demee. waaw jeex jàmm bu arbitre ne prix Boy Waranka samp jaaga pare jixaat ak yow nan ngay def. jeex bu mësul reculer moo ngi nii. déggoo li ma la de te Boy Waranka man xaaruma ci moom mu dox sama kaw. mais est-ce que xam nga ni combat bu méttee métti nga jël. ay dara man ñaari combat yi ma jógee yëpp dafa métti. man su ma ragalee laax damay tooñ man fi ma gën a jaar fi ma jaar dafa métti man làmb aw ma fi nday aw ma fi bàyyi. ci làmb ji lan lay wax loolu. dama ne lan ngay wax ci ñi nga xam ne nee nañ amoo benn chance ci combat bi. jeex yaakaar naa làmb mosu ci am fa bëri. waaw mosu ñu ko cee jox fa bëri.
mais nag saa yu suur ba jotee saa yu bëree ba pare ñu ne dafa ëpp doole booy te le treize incha allah jeex bu soxla moom mooy ñëw. jeex jaam nga am loo minaloon say supporters bëre daan ñibbi ñëw def 7 combats 7 victoires yàlla après mu day gàllankoor sa 2 combats yi mujj yëpp da nga mat su nul combat bi sax xam nga li say supporters di xaar ci yow. déggoo li ma la wax man maa gën a soxla samay supporters. ginnaaw ñoom ñoo soxla waxuma la ak man mi nday mbi liggéey man mi tax ñoom ñuy jóg. waaw laam ji déggoo li ma la wax li ma ci wàcc man xaaruma booy war nga yow laay wax xaaluma ci dara. bay boo nga pare. pareel bu baax a baax da nga xam ne jeex. soxlawul sa dara. le 13 nee naa la bu yàggee man la bu gaawee man la te incha allah man du ma yàgg ak yow. ata lan ngay wax sa mbokku mbër yi nga xam ne bàyyi na lépp ñëw. waaw di nuyuwaat Baye Gueye waa Salba di nuyuwaat ay ñoom Boy Dakar ñoom Njaxal ñoom Sniper. waaw ñoom Ndigal de xam nga di nuyu tamit ku ñu mel ne Thié. ak Mbaye Jare ñoom tamit dañuy sonn ci man. di nuyu ndaw ñaar dale yi tamit dañuy sonn ci man bu baax a baax di nuyuwaat suñu papa Père Jaxate suñu grand Seydou moom tamit day sonn ci ñun. Grand Dakar nag ñi fi per ay ñoom Boy Bawal ay ñoom Yamaha ñoo xam na ni mu demee mais laamu nag moom loolu ñoo ànd. di leen wax nañ gën a parewaat di leen wax ne leen le 13 nag dañoo am 4 combats mën naa koo wax. waaw Thiatou Fass day bëre Thiatou Asalem day bëre Rose bu ndaw day bëre jeex jaam day bëre. est-ce que xam ne Dakar dafa soxla ndam. waaw Dakar dafa soxla. waaw boo Dakar bu ñu wanee yoon bi yàgg na parce que dafa wane yoon yi gars yi ñëw def résultat te man tamit dama ñëw def résultat dem sama yoon. fi booy Dakar teg tànkam ngay teg. waaw noonu la demee Tapha Leer nag di ko wax na ko làmb ak lii ñoo ànd. làmb moom lépp coow la. te nit ku nekk ci yoon rek la ñuy yàqal. mais nag na gën a nekkaat ci ay entraînement am gën a amaat fu la yokkaat doole. ndax ci làmb la bokk. lan la ñuy xaar ci côté mobilisation bi. ci làmb ji lan lay wax loolu. ma ne lan ngay wax ci ñi nga xam ne nee nañ amoo benn chance ci combat bi. jeex yaakaar naa làmb mosu ci am foo bëri. waaw mosu ñu ko cee jox foo bëri. mais nag saa yu suur ba jotee. saa yu bëree ba pare ñu ne dafa ëpp doole booy. te le treize incha allah jeex bu soxla moom mooy ñëw. jeex jaam nga am loo minaloon say supporters bëre daan ñibbi ñëw def 7 combats 7 victoires yàlla après mu day gàllankoor sa 2 combats yi mujj yëpp da nga mat su nul combat bi sax xam nga li say supporters di xaar ci yow. déggoo li ma la wax man maa gën a soxla samay supporters. ginnaaw ñoom ñoo soxla waxuma la ak man mi nday mbi liggéey man mi tax ñoom ñuy jóg. waaw laam ji déggoo li ma la wax li ma ci wàcc man xaaruma booy war nga yow laay wax xaaluma ci dara. bay boo nga pare. pareel bu baax a baax da nga xam ne jeex. soxlawul sa dara. le 13 nee naa la bu yàggee man la bu gaawee man la te incha allah man du ma yàgg ak yow. ata lan ngay wax sa mbokku mbër yi nga xam ne bàyyi na lépp ñëw. waaw di nuyuwaat Baye Gueye waa Salba di nuyuwaat ay ñoom Boy Dakar ñoom Njaxal ñoom Sniper. ñoom Ndigal de xam nga di nuyu tamit ku ñu mel ne Thié. ak Mbaye Jare ñoom tamit dañuy sonn ci man di nuyu ndaw ñaar dale yi tamit dañuy sonn ci man bu baax a baax di nuyuwaat suñu papa Père Jaxate suñu grand Seydou moom tamit day sonn ci ñun. Grand Dakar nag ñi fi per ay ñoom Boy Bawal ay ñoom Yamaha ñoo xam na ni mu demee mais laamu nag moom loolu ñoo ànd. di leen wax nañ gën a parewaat di leen wax ne leen le 13 nag dañoo am 4 combats mën naa koo wax. waaw Thiatou Fass day bëre Thiatou Asalem day bëre Rose bu ndaw day bëre jeex jaam day bëre. est-ce que xam ne Dakar dafa soxla ndam. waaw Dakar dafa soxla. boo Dakar bu ñu wanee yoon bi yàgg na parce que dafa wane yoon yi gars yi ñëw def résultat te man tamit dama ñëw def résultat dem sama yoon. fi booy Dakar teg tànkam ngay teg. waaw noonu la demee Tapha Leer nag di ko wax na ko làmb ak lii ñoo ànd. làmb moom lépp coow la. te nit ku nekk ci yoon rek la ñuy yàqal. mais nag na gën a nekkaat ci ay entraînement am gën a amaat fu la yokkaat doole. ndax ci làmb la bokk. lan la ñuy xaar ci côté mobilisation bi. Dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon 3e combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm